tey tubaab yi yoon yaa ñëpp mën cee dugg ku bëgg a dugg dugg moo tax tuddee ko li ñaan yaa banditu maanaam la dara dégg nga tuddee ko askan ko boppam ñu ngi ne askan wi ne tariqa Qadiriyya Cheikh Qadiriyya ko daan al Qadiri ak Abdul Qadir Qadir ci moom la ñu bëgg ak ci boobu ne al Qadiriyya la ko tijaan yi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ummati kalimatu laa yadra'uhu xayrun am aaxiruhu sama xeet yi mu ngi mel ne taw mu ngi mel ne nawet kenn xamul yàlla bi ñu gën wala mu jigal waxoon nañ ci tàmm ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrul quruuni qarni summa llaziina yaluunahum bu xool yooyu passé rek mënti ñu ne qarn bii moo gën bii du secret la yàlla suñu borom ko moo koy sàkk xam ne ñu ngi gënante ci nit yàlla ñu ngi gën a bàyyi ak ñu ne nit ñi gën a gën ndax nit yàlla wàllu yi lim lañ boo xam ne du manqué mu foog mu mat waaye nag bu ñu gën a jamono gën a yàqu nit ñi dootuñu yoo xam leen dañ leen di dañu leen gën ñoo xam léegi nag pour bu xaw sax dana ñëw te suñu borom du ko feeñ loo su ko defee du sañ a feeñ day mel ne ñeneen ñi réer fekkee nag suñu borom boole na mbir yëpp ci moom woote loo ko nga xam ne dafay al insaanul muhammadi nga xam dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waahiran ci zahir ca la ci yàlla ci moom wa baatinan maanaam historiquement la nga yàlla ci moom kooku mbir na moom suñu borom daf koy wax loo ndax daf ko def muy buntu texe mu war a woo bindeef yëpp nga xam ne bu lëggee boppam ñu waroon a texe ci moom te xamuñu ko bu yàlla xëy na ñu ko ne ko yow yaa ngi mën sa bopp te bu ma xamoon moo tax Cheikh Ibrahima ne sax ñu naan wa qultu hada al-qawla fa wa innama atatuhu ala yadullu tariqati lii nga wax waxuma ko ngir dal waxuma ko ngir bàkku waaye suñu borom moo ma ko sant ngir nit ñi bañ a yoon bi ndax loolu day am sama yoon loolu day am bu loolu amee kooka ñëpp lay woo bu fekkee ne biir ba la wër moom suñ tubaab waxee rek waaye bu mu am na ñu dem waaye comme du xaw si bu ñëwee ñi nga xam ne Seydina Dine wax na ko ne ñi ñu jiitu woon te di ñu tasawuf suñuy xale rek ñoo leen ëpp rek loolu ci lu ci ne ñoo leen gën wala ñoo leen déedéet ba fekk ne lu nekk day naan ni leen ci salatu wax ne ummati kalimatu laa yadra'uha awwaluha xayrun am aaxiruhu sama xeet mi ngi demee nawet xamuñu njëriñ dina wala mujj ci suñu borom daf leen di doon loolu ñu leen weesu ñëpp ñu leen ñu jiitu ñëpp boole ko ñu leen am ñi nga xam ne loolu suñu baax ne suñu borom doon na la ko si Abdou Karim Jilaani mu amee wér dem ci moom sañ koo joxee ni mu ko sañee ni ko si Abdou Karim sañee na joxe jox ko wér si Abou Aziz Chazili mu sañ koo joxee ni ko si Abou Aziz Chazili sañ koo la joxee am secret yi ñëpp ak ngëneel yëpp jox ko wér si Ahmed Tidiane mu sañ mu wutu ko ci moom itam sañ ko cee joxe ni ko borom sañee na joxee secret yi ci nekkoon yëpp nekk loolu ñu ko jëfe ci géej gi bi nga xam ne nee na dégg nga ko ba tey wax na dëgg dégg rek fekk na ngeen dégg ba sax ba tey bi nga xam ne nee na ba mu jëloon ci biir daf daan lamb di jël wër ni ñu mu jàppoon ne àgg nañ ci màkk nañ mën koo defee yàlla nangu ko ñëpp dégg te amul kenn ko àgg ko fi mu ne ci biir bi rek di ko Seydina Jibril feeñoo xamal ko ne ko ñi nga daan jëlee si ñoom bi yëpp duñu kooka fàttali na ko moo leen di duñu ko xamaloon jox ko nag wurdu Xaadir wurdu Chazili wurdu Tijaani yi waaye bu ñu ñëwee nag Sarsara ci gànnaar xam tudd bu tudd ma jël Sarsara lañ ko joxee wurdu boppam boobu xam ne tudd bu ci nekk secret ba ca nekk ci benn baat lay nekk ñu nëbb baat bi ci biir wurdu bi nëbb secret ba ci baat bi ñi nga xam ne noonu lañ nëbbee leen dafa xanaa ci weeru koor bi nga xam ne noonu lañ nëbbee waxtu ajjuma ci bisu ajjuma bi nga xam ne ulama yi gën a bari ñu ngi ko siiru ci weeru takkusaan ba jënd day sox nga xam ne loo ca ñaan loo ca jaamu suñu borom ak yeneen yooyu nga ko mën leen di xatal nga ko mën nit di chef ñu téye loolu ci doon fii ak du dugg waaw bàyyi la xasida bi ci joxe woon benn masala ci fulku te leeraloo ko waaw moo tax ma laaj waaw question bi jeex na wala déet waaw xam nga surtout lu fort la lu rëy la fekk dafa am loo xam ne xam nga seen xel dañ koy profané moo di secret suñu borom dina ko fooyee boo xamee ne bàyyi na ci loxo nit ñi da waroon tamit waaye ñi nga xam ne jamono woon sëñ bi gis ko lan ci daan wax ñu xam ko dañ bëggoon ba nga xam ne gis ko rek teg ci suba jafe nag gannaaw bi ñu ko woon ñu tasaaroo xasaay yi am na ci yoo xam ne secret yi ci nekk waaye lu doy waar yoo xam ne boo ko dee jàng tur yàlla yu gën a mag sikka ci lii ñëwee ak lu koy sellal ak lu koy setal mu ngi ci biir waxoon naa leen ne al ufuqul a'la xol bi nga xam ne ñu toll al ufuqul a'la ñaanam ak jaamu yàllaam ak tudd yàllaam dafay nekk leneen loo xam ne mooy fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis Sidna bi ci melo ba ko yàlla bindee tëdd xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
gannaaw nit rek la astafurlah gannaaw nit la nit am na lu mu attan pour gis Seydina Jibril ca nam mel dëgg ba mu ko liggéey ci dafa xam ndax fooraayu ndax jinne ñëw maag seytaane yëpp te lu mu ciy gis Jibril ku si Jibril seey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu gisee Seydina Jibril mënu la seey moo ëpp Jibril daraja waaye gannaaw dañ ko indi ci adduna mun na la takk ndawam dong la ñëw ci adduna ñun ñu ko xoolee waaye secret bu mag ba bu mag ba mag a mag nga xam ne moom moo gën a mag secret bi dox diggante bi ne ci ak suñu borom sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom jagleel yonent bi ci nekk ndax bi ñuy wax naan alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya dañoo sutaan alxadratul ahmadiya mooy bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara fekk ko ci alxadratul muhammadiya nag li yonent yëpp di naan di tëggoo ci ay leer ci alxadratul muhammadiya lay jógee am na jaam yu muy jaar ci ñoom bu fi yonent nekkul soog a jënd si ci yeneen bindee yi c'est que yooyu nga xam ne nag dafa am diisaay ak tàngaay ak réyaay am na si yoo xam ne ci am loo xam ne sëriñ bi muy ñaan nga bëgg ko jublu si ci boromam daf caa def ay secret yoo xam ne mooy tax ñaan bi gën a gaaw a nangu yoon ba gën a rëy mu gën a natalee yooya xasaay nëbboon na ko am na ci yoo xam ne nëbb ga tax na xëy ci nëbb gi tax na mu daal koy sóob ci géej gi ci des na indi ko am na ci yoo xam ne fekk na nit ñi gis nañ ko profaane nañ ko man yaakaar mu ne léegi mën naa laa ngi bari ndax xam naa ne secret suñu borom moom du nangu nit ñu koy secret suñu borom du nangu nit ñu koy leen ci dongo yi lu war ma tey ñeenti laaj ñu ne foqar bi nga wax ne maam Cheikh moo ko maas ñu ne man maam Cheikh bi jubla xam nga maam Cheikh Mbaye moo ko wax Cheikh Mbaye maam Cheikh Mbaye moom maas xoqal bu gaaw moom la ko njëkk a jub Tuuba waaw nee na moo fàq Tuuba moo ko laaj nga booba gannaaw lañ ko mën a dugg foofu ñu di yooyu xajaabu bëgg boobu ñuy wax waaw waaye bu àggalee ba tàgg ci ñeenti ak yooyu moo xam ne ci la ko bu ñu ko àggalee ci la léegi ñu bari non si biir daal ñu dagal sama ko ci naa di waaw na ci gannaawam rek xawqaat loolu it fekk na dafay laaj maanaam moom bi nga xam ne nii yàlla dogal na xam lu lenn ci lislaam te gis nañ ni sëñ bi dund na lu bari ci lislaam bi talibé bi yëpp tànc ko kooku noonu lañ ko yàqee di def ba amul bu mu xaw ma li rabbi sëñ Tuuba moom laaj la naan ñëpp yee leen ba noppi lu yàlla ak yonent bi digle na ko bind na ko lu muy tere bind na ko nee na digal naa képp ku aju ci man nga xam lu sa ay farata te jëfe ko man sama bopp warlu naa danaa leen bindal lépp lu may war a am ci diine incha allah bind na ko itam kon yoo xam ne jàng ci dara nit ci luñ ko sant benn ngaal su ñuy wax excuse mën na am excuse mën na doy mën na ñàkk doy am na mu yéen yàlla gannaaw dara leen ko atte jaar bi yow na ko ki nga xam ne jàngul dara am na soo fi ñu ci bari li ñu gën a ittoo sax moo di ñu setal xol daañu am taal bi duñ ko jàngal sax ak lu farata yi moom mun na ñàkk boo déggee ñu naan jigéen jaamu yàlla topp ndigalu borom kër ko ëpp doole loolu ñu ci farata yi julli juróom koor ak ca kam war ak sax këriñu ko war kenn këriñu ko gàddu kenn dañ ko war a def waaye nag naa fi lañu yëpp koor ndax nga war a gis baax yi ki ko yàlla booleel bi sala ko waxee ila fàlle suñu xam saha sàmmal shahraha wax nga nafsaha futihat laha abwaabu jannati tadxulu minha min ayyiha shaat min ayyiha shaat yow tam indi fekkee ma xam ne liggéey juróomi waaye waaye koor joxe asakaam fekk na yi baaxee woon maanaam ba seede yeeg yooyu nañ ko ba noppi ak yi nga xam ne mooy farata yi mu wattu maanaam respecté borom borom sotti digal bu fekkee dañ ko aji nekk nga tànn ko ci nekk bi loolu dara bu góor ñi am ñu ko bi nga xam ne nag bu farata yi ñëwee farata yi moom ku ne war na ko jàng moom yàlla wax na ko yàlla yàlla ko waa bi nga jotaay farata yi moom nekkul loo xam ne lii mën na koo bàyyi déedéet da nga koy def ba noppi waaye nag bu paree da ngay góorgóorlu ndax li mu wax nee na day xaw ma nag ci jamono ban tolluwaay ndax fi nga wala naaw yi nga dañuy jaar ay jaar-jaar ndax nit ki tëbul nekk fa mu nekk am na yoon yu mu jaar ba moo fay àll yoon yi mu jaar dana am yu wax
boo gisee am na yenn ci wax ci Imam Ghazali yu bari am ulama yu koy digal ñu fàttale Ghazali yu ay jaar-jaar la jaar njëkk ak toll woon na foo xam ne muy gis Descartes ci doute parce que duutu Descartes c'était méthodique maanaam moo ko def pour bëgg a wane ne dëgg am naa léegi lu wér du naa je pense donc je suis boobu dafa remettre en cause lépp lu am danañ dafa nekk table rase lépp loo xam ne xamoon nañ ko waaye nee na ba tey ñett yi moom mosuma ci am sikki sàkka nekku yàlla ak ne am na ñu ñu yónni ak ëllëg am na yomal xiyaam waaye lu dul loolu rek sikki sàkk woon na ci ndax nee na gis naa doomi yahudi ñuy judd ci yahudi ya wéy ci doomi nasaraan yi judd ci nasaraan yi wéy ci doomi jullit ñi judd ci l'islam wéy ci ana ban pour moom tegtal ne man mi judd ci l'islam nekk ci maa ngi ci dëgg dañoo nit ñi ci dëgg loolu ba mu koy wax dëgg la woon ci moom ndax dafa seetoon ne amul lenn luñ def loolu ñooñu deful wala ñooñu deful ñu deful kenn ku ci nekk rek da la nekkat rek dañ caa wéy li nga xam ne mooy faral la di xalaat lu yëngu ci doomu aadama mu dem nag ñoom ci sikkam ba ne waaw ndax sax ñun xam nañu dara nit fu mu jëlee xam-xam mu seet ne ci sens yi lay jëlee xam-xam mu seet sens yi bi ci gën a dëgër mooy bët gis li nga gis a gën a mooy jot mu gis ne nit sax gisoon dana ko trompé lu muy tax sànq romb naa ker gi yem fii man bu ma ko xool dafay dogu ne ker gi yóbbu wàññiwul ma dem ba yàgg ma dellu saa fekk ker gi weesu fa ma ko fekkoon ma xam ne ker dana dox te gisu nit mën na ko cee trompé te du ko xam encore di ko plus moom mu ne guddi da ngay xool gis bidéew yi mu tolloo benn dóor tuuti ba dee sa bët bi la wan ne lu dul nii la toll lu tuuti te fekk na bu ci nekk xam nañ dem nañ ba xam ne moo ëpp adduna bi nga gis ne kon bët dana trompé mu ne génne loolu sànq bi may nelaw dama gis ne dama dem ci réew moo xam ne dëkk boo xam dafa rafet ba di yaatu jub taax yi rafet ba ci kaw di nga tool yi am nekk ay bëri yoo xam ne picc yu rafet ngi ci fleur bu nekk ndox mi daw ma mun naa sikki sàkk ci ne lii am na waaye bi ma yeewoo ma xam ne loolu amul kon maa ngi doon ci beneen monde di may nelaw bi ma yeewoo maa ngi dugg ci beneen monde yeewu kon monde yeewu ni mu gën a dëgëre monde nelaw ba fennoo ko bi mu ñëwee est ce que amul beneen monde boo xam ne bu mu fa demee noonu la gën a dëgëre moom it monde yeewu ba fennoo ko muy ma war na foofu seet bindkat yeeg mboolem xeeti diine yeeg xeeti philosophie yeeg yëpp ma seet na ci l'islam ahlu tasawuf rek nga gis ne beneen aalam boobu am na maanaam monde boobu ndax alquran wax ne fa kashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadidun donc aadama bu keroogee yamal xiyam suñu borom xam ne ko muri naa ciiraay yi la nëbboon dëgg lépp tey ji yow sa gis bi lu personnel da ngay xam lépp tey mu ne kon am na beneen aalam boo xam ne ca la gisul gën lu dëgëre ca la réalité yëpp foofu lay feeñee mënu ma gis tam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne الناس نيامون فإذا ماتوا انتبهوا من الواو كان زمان نتاع المدنيين mais nit ñi dañuy naaw de kañ la ñuy wax bu ñu dee nga xam ne moom dundu Ghazali lu réel la woon du Descartes métaphysique la woon bon Ghazali fi mu tàmbalee ci weer sikki sàkk ci loolu lépp ba bi muy àgg ci nekk xol boobu diggante boobu mu ngi bind mais mën na bind ay bind yoo xam ne dellu si waat na gannaaw gi ne lii du noonu waaye fekk na nit ñi tasaare nañ ko dañ na ko nekk ñu ngi koy jàng gis nga ne Ghazali ak Ibnu Arabi bari na ay ixtikaakaat yu ñu def foo xam ne Ibnu Arabi comme Ghazali ko jiitu ñëw ba doon muy soog a ñëw yu bari mu ko kontaan mais noonu rek lay demee ñu moo ngi def bu sori nañu dellu si waat sëriñ bi ñu mu bind xam nga ne muy dem ci géej gi ak muy dellu sore ñu dellu si ak bu muy demee gànnaar ba dellu si waat ak li mu fi nekk jëm nga nga xam ne laaj yooyu nasaraan yi doon laaj naan ko ñu laaj Cheikh Sidiye baax na ko leen gën di da ngeen di jaar yéen lu mu yéefal ndax dagal na ngeen jihaar lu loolu doole fuuf te seen diine da ngeen ko bàyyi yéen ngeen liibal di ko pratiquer nam leen neexee te loolu ñëpp doole ndax nga war a moyen ndax kon charia l'islam dagal na la ngeen jihaar tuur di tontal ñetteelu tont waaw te ñun ñoom ñaari assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu gannaaw bi ñu nuyoo kilifa yi fi toog jotaay bi xaw a yàgg lool
mu mel ni li ñu fi wax jaral na leen ko moo xam kilifa yi fi wutu sëriñ bi la moo xam kilifa yi fi tugal ñu woo bi la di sant sëriñ Fall ci waxtaan wu xóot li nga xam ne moom la doon wax léegi te ku ko déglu xam ne liñ bindoon sax xam ne ni waxul kaal ndax connaissance bi xëy na moo toll noonu lépp leer na ba dan na luñ ci ñambaatum amu ci dafa tolloon dañoo bëgg dugg ci mbir mi rek gannaaw noo ngi cité loolu moo ñu fi indi li ñu ci liggéey moo di baatu Murid Saadix nag ba ñu ci egg sax dañuy jël baatu Murid képp Murid baat bi arab la li muy firi mooy aji nangu as-salaatu baat bi li muy firi mooy ñaan alxajju baat bi li muy firi mooy jublu waaye dem na ko lu ci nekk li muy firi luxatan dafa bokkut ak li muy firi istilaahan su ne bu ñu ne alxajju kenn du ko firee léegi jublu rek dem Makkatul Mukarrama wala xaaj mu koy saxaar Marwa moom Kaaba bi kii àll loolu lañ koy daal di firee mooy am na lu muy xaj te fekk na luxatan moom mooy ak jublu rek as-sawmu ko luxatan mooy jàpp rek waaye bu ñu koy firee istilaahan mooy sa Ramadan ñëw nga jàpp ca fajar ba jant so bàyyi lépp lu ñuy tere lépp loo xam ne day dogg kon baatu arab bu nekk dafa am firi luxatan am firi istilaahan kon baatu murid ba Sëriñ Tuubaa géewagul baatu murid mi ngi fi mi ngi ci téere yi fiqh yi mi ngi ci téere yi tasawuf yi mi ngi ci téere yëpp daal waaye bi Sëriñ Tuubaa ñi nga dafa mel ni baatu murid dafa am beneen signification boo xam ne waata Sëriñ Tuubaa rek ñoo ko xaasoo ba léegi da ngay taxaw nga may wax ne yow kii murid la kii xaadir la kii tijaan la kii saatir la kii daggaat la te kenn ku ci nekk lu tur ba ko wooyee day jàpp ne woo moom doomu moom moo ko moom comme baatu murid moom mi ngi fi woon waaye bi Sëriñ Tuubaa ci kii moom daf koy jël muy istilaax muy alam ci ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar bu fekkee ne moom ci moom wax ko it defe naa ne adduna jëpp passé na ci nangu fii moom yi kon bi mu demee di wax ne Murid Saadix nan la war a mel loolu itam nañ ko wax ci ni ko sëñ bi waxee rek mu gën a gàtt dafa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xalfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ثم امتثال امره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطل عليه فيما قد روى ومعه طلب الاختيار لحسن ظنه بلا انكار فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقة. loolu defe naa ne gannaaw sëriñ bi ko waxal boppam bay doon ñu mën koo jéem a leeral rek ci tënk bi ci njëkk mu ne meloy murid koo xam ne aji dëggal ak muritam la ci loo xam ne dama leen koy tënkal du ma leen ci waxal loo xam ne day tudd ab kaamil dama leen koy tënk rek ñeenti élément la danaa leen ko wax nag ngir bañ ngeen wóor ngir ragal wóor ndax képp ku tukkul ne yaa ngi jàpp ne murid saadix nga waaye bu fekkee sëñ wax na ne ñeenti yi nga seet sa bopp da nga daan xam murid saadix nga wala doo murid saadix bi ci nekk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abadan dëggal ci sopp sëriñ bi faw waxul nga dëggal ci moom ci bu la joxe ndigal loo xam ne daf la arrangé nga nangu bu la joxe ndigal loo xam ne arrangé wu la nga gàtt as-sidqu fi mahabbati cheikh abad dëggal ci sopp sëriñ bi dëggal ci sopp sëriñ bi nag moom waxoon nañu lu muy mel ba mu soppee rasulullahi sallallahu taala sallam ba jox ci moom daf ne mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil magaaniya wal ahlina wa walada bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yaa mooy sama kerkaan su ma jógee sama borom moo ma tegtal rasulullah tegtal ma sama borom suñu borom tegtalaat ma rasulullah bi ma dikkee ci moom damaa dem ba jeex ci moom jeex koo xam ne sopp ko soppil koo xam ne fàtteloo na ma am koom fàtteloo na ma njaboot fàtteloo na ma lépp lu ñu war a fàttali ko
te loolu ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa loolu waxu ko képp loolu du dund kon asik fi mahabati cheikh yi mooy premier point bi nga xam ne ni dañ seet suñu bopp seet nag boobu nga xam ne ci la sëñ bi na ko moom su mam ci saalu amri xay suwara ñaari mooy topp ndigalal sëriñ bi waxtu woo xam ne ndigal di rob la bu ne la defal rek mel ni ab soldat boo xam ne dañ ko jox commandement mu jug daal di appliqué waaye doo ko toog naan ndax sëñ bi lii ma wax na mën naa ko wala ndax mënuma ko ndax bu ma ko defee lii ma ciy fekk wala laa ma ciy fekk su mam ci saalu amri xay suwara waxtaan ko li i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin nee na ndigalal sëriñ bu jógee bul gaaral waxuma gaaral ci bëccëg ci biti sax nga ne wax waaye ci xol bi kenn bu mu dégg xol bi kenn bu mu dégg mooy ñetteel bi nag wa maa talabu ixtiyaari boobu nag mooy ci gën a jafe mooy rikki ak tànn sa mbiram bopp bu ci amate ak ab choix lépp lu sëriñ bi wax rek jàppal ne mooy la gën ci man ci àdduna moo gën ci man ci àllaaxira li xam ne waa ni bi la indikaari ngir rafet jot ci ne sëriñ bi li mu wax moo gën ci man mu daan ne soo ko lu man jamaa haadihi sifaat minal muridiina fa yudrikul sifaat képp koo xam ne boole na ñeenti moo la melo yi nga xam ne moom laa wax ci murid yi dana dab góor yàlla ya nga xam ne ñooy góor yàlla ci léegi nag kenn ku ne ci ñun nag am sa bopp léegi nag sëriñ bi nag beneen baax moo di sëriñ bi nit ki bu fekkee da ngay wax ak mbooloo da ngay wax ak ñoom ci lu ñu xam mais sëriñ bi moom bu ñu yor ëpp nga tarix waaye danaa dafa mel ni ay tur la fekk day mel ni bu ñëwee ne man yoruma tarixa itam day mel ni am na xëy dañ koy dégg ñoom ñi man di ma xool suñu jiw tarixa mu doon bu dee bu fekkee gisaan rek da koo gisaan jiw mu ngi toog waaye tarixaam nag wute na ak toog yëpp dañoo wax ne nit yàlla dañoo wax ne toog ak toogu al muwasilatu al muwajjihatu ila tabaraka wa taala bi adadi antaasi bani aadam toog yi jëm ci yàlla mënees naa wax ne tool na ni nooy doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi doon suuf waaye sëriñ bi moom waxoon na ni qad qustali bil Mustafa xayri rusul tariqatan naasixatan kulla subul yow sunu borom woomatal nga ma ci dara ñu bi sallallahu taala alayhi wa sallam tariqa boo xam ne man suuxal na mboolem yoon loolu kon loolu jàpp na rek tariqa la waaye bokkul ak tariqa te tool yi xam ne fi nekkoon ndax bi koo xam ne dafay dem ba sunu borom da koy wax loo xam da koy wax loo xam ne boo koy wax loo sax dana metti ci moom waaye da ko dul sañ a bañ te loolu bu koy wax itam day wax ne dama wuma kat waaye dama ko sañ ka bañ bu ko sunu borom di bind loolu da ko bindal naa ko na ko dama laa wax ne yow laa gën a sopp ci boole ji ma bind te loolu bu ko bind loolu bu ko bind dafa mel ni bu koy bind dafa mel daa metti ci moom ngir ñi bind dañoo bari waaye mën na ko bindal rek علمني بأنني أحب إليه من غيري ومن يحب sunu borom xamal na ma ne man sëriñ ba Xaadimu Rasuul maa gën a sopp fi moom képp ku ci sopp ak lépp lu ñu sopp loolu nag am na xista boo xam ne ci lay jeexale sëriñ Mor Mbacke rahmatullahi taala alayhi ñu bari ci xam nañu ko bokkoon na ci jëwriñu Cheikh Mouhamadou Fadil li ñuy tabax jumaa tubaab bi ñuy wax escadina keroog bi ñuy teg bi ñuy def béton ci sol mag boobu ñuy wax lamp faal nga xam ne lu war a mat nangami téeméeri nit wala nangami nit yoo xam ne dañoo wër sowar bi def lu war a mat 40 mètres ci biti yor ay peel yor ay palaat kenn ku ne da nga jël palaat sànni sa morom sànni sa morom sànni sa morom ak àgg tubaab bi taxaw ca kaw di seen di xool mbir mi te dañuy kenn fayu leen kenn moomu leen daanaka dañuy volontairement mu ne ko xool di ko xool bu yàgg mu daal di wàcc mu daal di sëñ Mor Mbacke ne ko dama lay laaj suma borom tubaab bi bëgg a sukkal la suma borom ji mu bind comme ci gën a bëgg sëñ Mor ne ko xanaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man de loolu daa ko wóor ci mu ne ko ndax daa ko wóor ci mu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàng naa biographie fi mu juddoo ci Makka Mukarrama lam fa daj ak bi mu ko jógee dem Madina Munawwara lam fa daj ak bi muy ji boromam situation ni mu social ni mu jëlee woon
bi muy dem bi muy borom dafa bàyyi ay bor te loolu dëgg la fekk na bu ñu jëm ko tay ci benn chiffre lañ ko lam dañ may jiw nag fa tabarakallah bépp gars yi xam nañu ko ci siira mu ne ko loolu nit bu fekkee da koo bëgg da nga koy defal ay bien gannaawam nag waxuma nag lan dañu waaye gannaawam nag moo leen ñu bokk ci moom rek li ñu leen def technique moom maanaam daal pour ma yow dañ moo ne ko kon léegi kaay ñu dem ci nga xam ne moom moo la fi indi ma mu Cheikh Mamadou Fadil mag la borom xam-xam la te mooy borom dëkk bi daal di àndal ñu dem ba ci Cheikh Mamadou Fadil mu toog mu ne ko tubaab bi daf maa laaj boo xam ne ci tontu naa ko waaye dama ko tontu dafa nangu léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi bokk yi dinaa ko wax tubaab bi nag di wax sëñ moom li mu waxoon di wax sëñ Fadil li mu waxoon Serigne Mor Serigne bi daal ne ko loolu sax amul laaj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom suñu borom gën a bëgg ci lim bi ndax Serigne Touba lii nga xam ne moom nga defe ne moom la gën a bëgg ci lim bi lim am ci daraja Rasulullah moom la ko amee tubaab bi ne ko daal loolu canal ak canal la rek waaye nag d'accord bi daal boo ko bindee ci boo ko bëggee ci li nga xam ne moom la xam ne da nga koy defar ay bien waaye li nga xam ne da nga ko bëgg yaa ma gënal ci li ma bind ba noppi dañ ko muy souffrir daanaka ak yooyu yëpp tubaab bi nanguwul sëñ Fallou insisté ci li mu wax tubaab bi sëñ bi nga si sàkk daal dem yoon waaye ba mu demee sëñ bi dafa tubaab bi mën naa yàqum xel de waaye dafa gën a wut waaye ndax moom lu mu gis kii ba daw ko rek li jël kookee moo ko may bu gis ci kii ba daw ko rek li jël kookee moo ko may kon nag ngeen baal baax rek dernière question bu ñu noppee waa jox ñu léegi programme bi su dee sëñ bi ñaan ndax nag saa maanaam na fi nekk moom ñaan leen dafay waat ñoom ñëpp bokk incha allah soxna yi ñoo wax ne gars yi ba léegi toog benn laaj bi soxna yi mu doon wóolu léegi ñu ne ñoom dañuy laaj li nga xam ne yi mooy seen wareef seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen borom kër daal di dégg nañ ko li ñu ciy wax daanu dellu ci li nga koy waxoon ne dafa suñu borom defal jigéen ci diine defalu ko góor xam naa xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida sallat almaratu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat nafsaha فتحت لها أبواب الجنة يوم القيامة تدخل من أيها شاءت góor mën na julli waxtu yëpp matale ko koor yëpp mu woor ko matale ko waxtaandiku li ñu ko tere nga tax yom la xeer yi jël ko ñu ci àjjana yëpp muy tànn bu ko sa neex ñu ci àjjana ay daraja lañu ëppante muy safara nekk ay daraja yi gën a ëppante gën a tàngante jahannam rawaa xutana sa'ir jahim saqar haliya àddina yi tamit noonu la toppaloo wala maa ngi dañoo am ngante ci ne Daaru Salaam mooy bëgg gën a topp ñii ne jannatul ma'wa tudde ko ci inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa ñu ci nekk am tegtal yu wóor ci di tegtaloo waaye li nga xam ne moom ci gën a itteel ci tànk ni mooy xaddis bi ñu ubbil ko dugg àjjana yëpp mu tànn bu ko ci neex xam naa ne kon bu dëggal rek di tànn bu ah góor ñi li ñu leen sant bare na de te gis ñu leen loolu gisuñu benn xadis wala benn aaya wax ci nit koo xam ne dañ ko ubbil ci góor ñi ngeen di jaam ak borom nga xam ne kon jaam bu nekk
benn mën na wuute waaye kenn ku nekk gis ne lëngul maa ngi doon inaa indi tempérament yi ñu gën a expérience yi ñu def kenn ku nekk ak la nga xam ak la nga jaare ak fa nga toll ak fa nga àgg loolu mooy suuf bind na ci bu tali bi dinaa moom la njëkk a bind xoqal bu kaaw résumé yoon bi nit ki soog a soobu engagé ci wàllu tasawuf ba mu ngi àgg ci borom yi muy àgg yëpp ak yi nga xam ne moom la war a xam ak la muy war a jëfe ak ndox yi ak la koy fekk ak lépp ak loolu mooy li mu bind ci jàngale lislaam xam ne ñu ngi ko war a jàng xam ko jëfe ko parce que li mu fekk yonent bi li mu ko sant li mu bind ci moom li mu teg ko suñu borom li mu ko sant waaye xam ni yëpp jeex léegi ñaari mooy ji ñu bokk ci nga xam ne ñaan suñu borom xam ngeen ne ñaan mooy yuqul ibaada mooy yuqu jaamu yàlla mooy loolu mooy li gën a sell si yàlla ndax jaam bi bu wàccee ay pexeel wàcc ay dimbali doomu aadama yi wàcc ay dimbali malaayika yi lépp dugg ci borom di ko ñaan wala ko ne yow rek am yow rek man ci yow laa dugg seetuma keneen ci yow laa yaakaar maa ngi lay ñaan lii loolu mooy sellal dëgg ñaan tawxiid dafa nekk si biir tasawuf nekk si biir jaamu yàlla ibaada nekk si biir ولكن الأقوال هي بالمختار جنة كل قارئ عن نار والآن يعلم لك يوصل يوم سواء في سمكان من الجنة هذه جد على فاتهم عن يكون في الجنة في الجنة عن يكون في التغيير ولا في لا بالمختار كده يوم الدنيا كان بصلاة نقول جنة كل قارئ من بكرة عن فقط كيف قبيل النار والاستفاد daal li may daal képp ku koy jàng yow suñu borom na nga ko def muy buukale yooyu ba nga xam ne safara du ko laal kenn du ko jege ndax daal yooyu nekk digganteem ak safara di ko fenal ba safara du ko laal voilà loolu ñaan na ko borom am nañu yaakaar ci nanu borom ko do gàttal loolu wala wal albihi daari kal madina barakatan wal ka'batan masuna mu ne suñu borom na nga def ci dara yàlla di sax bu ñu juróom ñu daari ci kan ko sama kër gi mu mel ne Madina ko nawal ñu ne yàlla lay ñëw moom baraka ci barke sama kër am barke fegu ak welu respect ba ñu ñëw Madina ko nawal waxuma sax bu mel ne moom waaye bu ñu ko loolu ñu bare wala kaaba sax mu mel ne kaaba bi nga xam ne ku fi dugg ñi nga xam ne boo ci jugee kaaba bi mu mel ne kaaba ga rek ñi nga xam ne dañ ko yàlla sellal For the African American community, that question was about a prayer by the Sheikh. Junni wax boo xam ne nit ki jàpp na jàpp dañuy wax ne ndox mu sottiwul ci meloon sottiwul ci xet sottiwul ci càkk ndax li ñuy wax rawxaaniya dafa nekk ci ndox mooy barke boo xam ne dafay xicc leer ñu ne dane su ñee électricité xam nga am na bon conducteur monoconducteur boo ko defee mooy daal gaaw ñu ko électricité bi naka noonu ndox mi ngay jàppee cër yi nga ciy raxas ndax cër bu nekk ak rawxaan yaa ndox ci boppam bu dara soppiku ci moom am rawxaan la nga jàpp ci ni ñu ko santee daf lay disposé pour nga mën a ubbiku ba leer yi julli mën a dugg ci yow nga xam ne kon ubbi nañu bunt boo xam ne li ci des yow nga dugg ngay xam ne na ngay duggee ci sa kaw ñu nga ko teewloo ak ñu nga gaawtoo wala ñu ko ñàkk fonk wala nga ñàkk xam ne duñ julli li nga jubloo penku Allahu akbar ji mooy consacré sa engagement wane ne yow signé nga ak yàlla contrat boo xam ne moomatoo dara ñu ko waxoon tànk ci sa bopp bu say bët du sa benn ci sa sens bi ci benn boobu nga war ko liggéey ko ci adduna liggéey ci ñuy wax ci adduna wala ngay dara di la xëy di koy wala dara ngay ko bantu wala di xool leneen lu jëm ci adduna wala sa tànk bi wala sa benn ci ñëngu jëm ci fab dara wala ñu def dara ndax loolu lépp loo ko def dañu ne sàcc nga ndax ñi nga joxal suñu borom ba noppi ba mel na ñu signé ko nga am loo ci sàcc doo ca wàññi doo ci dox bi nga taxee rek léegi alquran ngay jàng Fatiha li tax mu nekk farata ci raka bu nekk ñaan gi ci nekk suñu borom tubaab bi naan dafa def Fatiha dama ko firnde ak jaam bi bu ne alhamdulilah rabbil alamin mu war a dañ may sant day wax naas ak yëpp may sant moom rahmaan rahim mel yow ñëpp yaa ngi kañ suñu borom nga ne ko nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy dimbali ko kon boobu ñun ñaar ko bokk ndax wan nga suñu borom ne ko yow laay dimbali ko yow rek laa yaakaar wàcc naa lépp ci yow laa siiru lépp lu la nga ne ko léegi
yàlla ak yow ñu ne bokk loolu nga dikk ci président siraatal mustaqim su borom nañ ma teg ci yoonu jub bi yow rek ko moom yoonu jub boobu doon naa ko misaal jëm dafay jub waaye mooy tax a mucc ci gàttal bu safara nekkoon fii safara nekk fii digg bi ci digg bi nga xam ne lu existant la moom rëddoo ci digg bi ak safara su ci nekk nga xam ne kon ni mu gën a soree safara bi àgg na fa te bu seen bëggee bi ni mu gën a soree bi ni mu gën a soree bi nga xam ne rëddoo boo ko toppee mooy siraatal mustaqim bi ci nga xam ne ni nga nattee sa jëf yëpp ak sa jikko yëpp ci sa at mu tolloog loolu muy siraatal mustaqim boo xam ne boo ko jàddee jëm ci càmmoñ lakk boo ko jàddee jëm ci ndeyjoor lakk ngay ñaan suñu borom ne rëddoo nga xam ne benn tàngaay du fa àgg maanaam ñu yoon woo xam ne boo ca jaaree ba àgg dara luy mbugal dara luy xisaab dara luy fitna du la dal ngay ñaan suñu borom nag léegi ñu jaarale ci yoon woowu moom mi am kàttan te yow amuloo kàttan boo mën a jaarale sa bopp ci loolu loolu nga tax muy farata ci julli ñaan boobu ngay ñaanal sa bopp te mooy li gën jaar ci yoonu siraatal mustaqim mu mel ne que da ngay insister nag ci yoon woowu yoonu jub woowu siraatal lazina an'amta alayhim yoonu ñi nga xam ne xéewal nga leen xéewal yu màggee ñu yoon woowu lay ñaan nga jaarale leen ghayril maghdubi alayhim wala daalliin ñi ñoo xam ne doo leen mel mukk te ñu réew mukk moo tax rakka bu nekk farata la ci nga jàng fatiha ndax nit ki julli déeyaale suñu borom la ngeen am entretien léegi déglootoo leneen xoolatoo leen gisatoo dara moom rek nga jublu léegi nag nga di ko ñaan ak sa lépp nga xam ne teewlu bi ngay teewlu leeri julli nga xam ne mooy dugg si day sa cër bu ne daf ci am cëram am na ci wàllam ba nga xam ne sa karaw yaram sax ci daf ci am wàllam taxawaay bi nga taxaw yaa ngi taxaw nga teewlu màggaayu suñu borom gi réyaay bi diisaay bu mel daf lay écrasé ngay jàng alxuraan bi nga xam ne moom moo ko njëkk a jàng nga xam ne waxam la du lu ci bind le Coran est incréé c'est la parole incréée de Dieu mel la ci attribut suñu borom yi ñi nga koy jàngee yaa ngi gën a jege suñu borom taxawaay bi nga taxaw da ngay toroxlu boo koo jàpp ci say wóor yaa ngi dam sa jëmm ji ci kanam màggaayu suñu borom foofu yaa ngi ci sabba dañ la sant sabba gi mooy seede sellu suñu borom gi ci lépp loo xam ne mën na di la nga redressé pour teqalee diggal taxawaat nga teqalee diggante ñaari ak yoo xam ne bokkuñu dara muy lu xool bi ak taxawaay bi ba ak si jóot bi nga dem nga soog a si jóot léegi partie bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam teg na ko ci suuf si pour wan suñu borom ne ko maa ngi humilier sama bopp maa ngi toroxlu maa ngi mokklu maa ngi wane sama toroxte sama ñàkk doon dal ci sa kanam foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki fi gën a jege boromam mooy si ñu ko péjéem ci julli di si jóot moo tax mu ne bu ngeen fi jógee da ngeen farlu ci ñaan ndax boo jegee suñu borom tabaraka wa taala ci la fa la ñaan gën a nangoo ngeen farlu ci ñaan bu ngeen këppee seen jëf nga dellu si waat toog ndax jotaay yi dafay jàppale li ngay delluwaat ndax doomu aadama dafay dañ ko duggee noo xam ne defaat day tax mu tàmm defaat day tax mu tàmm nga rafetee sujjóot bi ndax defoon na ko bu njëkk góorgóorlu si jéem a teewlu boo delluwaatee léegi da ngay gën a mën a teewlu te di nga jàpp ne ñaari sujjóot bi toog jotaay bi nga toog di taaya yaa ngi màggal si borom di ko sellal ndax di nga ak taxiyaatu lillahi baat yi gën a sell nuyoo yi gën a sell kàddu yi gën a màgg yàlla dong na ko moom ak zaakiyaatu lillahi li gën a rafet gën a mag gën a barkeel gën a yëkkatiku ci yàlla dong nga la dellu te ku ci am dara moo la ko def ak tayyibaatu salawaatu lillahi ba ba mu jeex nga ne asalaamaaleykum ayyuha nabi nga war a jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ko waral santaane yàlla santaane yëpp moo ko jox ci yéen ndax dama bañ a tuddal daal dégg nga am sëñ waaw ndax julli moo gën a màgg ci jaamu yëpp ndax façon suñu borom joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak du fa am mooy ca xadratul kursi bi nga xam ne nag suñu borom tabaraka wa taala yonent bi dikk na ba nekk xaaba xaw sëy maanaam bu ñu amee àq buñ di ko yeewu nit yeewu fii xam nga ne cercle la ñu séddale ci dugub léegi cercle bi nga xam ne moo représenté lépp lu ñuy dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laylatul mi'raj bi weesu na ko ba agsi ci buum bi nga xam ne li def mooy ci bind lépp
foofu mu dal di wéet wéet boo xam ne nit ak wéet ak tiit ndax doomu aadama bi dundoo ci suuf màgg ci suuf dem ba foofu nga xam ne benn minute mënu fa àgg Jibril mënu fa àgg Mikaayil Israayil Israafil kenn mënu fa àgg du moom mu nit wéet boo xam ne tiital na xolam suñu borom pour dalal xolam dal di wax kàddu bu mel ne baat si na am pour que ñu gën a bëgg gën ko mën a wéttiloo ci nit ñi nga xam ne newoon na bu ma doon am xarit Abubakar mooy sama xarit waaye Abubakar kon sama mbokk rek ci diine mu dégg baat boobu ne qif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi julli boobu ni ma ne woon kooku di ñëw dikk ba jub sa kër ngay defaraat sa kër defaraat sa lal randal bante yi randal yi yëpp nit bu accès dara du ko oxsal dara du ko créé suñu borom tabaraka wa taala ci julli boobu dalal ci yonent bi min loo ko xaar mbir ñëpp mu ñëw tey bi ak xadar ba mel ni muska yëpp daal di accès bu ñu dikkee foofu lañ koy joxe julli te yow nag gannaaw suñu borom dafay yónni nit ci nit ñi ndax bu ko yónnoon malaayika bu ñu ko mën a roy ci lenn te damuy man bu ñu ko mën te daamu am lay mu yónni doomu aadama boo xam ne li mu def ci moom xajul ci malaayika xajul ci asamaan yi xajul ci suuf yi xajul fenn mu def ko ci moom mu ñëw wàcc ba tollam mbindeef yi boo ko dompee mu metti bu xiifee métitlu bu maree métitlu li nit ñi mënul mën ko tollam ñoom kàttan ci zahir ba nga xam ne dañ koy mën a roy lépp mu sëy lu ñu jàngale mooy ñu sëy di lekk lu jàngale dañuy lekk di naan ngir jàngale dañuy naan lu nekk di ko daal mu di ko mën ngir jàngale mën ba lépp lu mu jeex nga xam ne bu suñu doon yore ñu raay ko du man loolu te kon duñu mën a jaxasoo moom nga xam ne moo ëpp malaayika yi dara ba noppi ñëw wàcc ba nekk exemple yi ñi nga xam ne lépp lu mu def nit ñi war nañ ko mën a def ba di ko ci roy moo tax te nit ñi mënuñoo jóge directement ci yàlla yan bi solo moom dañuy jóge directement ci yàlla bu fekkoon ne du nit kon nit ñi duñu ko mën a dékku ci moom waxuma sax roy ko waaye duñu ko mën a dégg moo tax mu ne ba balaa ngir leer yi gën a wàcc gën a wale ba ko dikkee mën a nekk mbiri àdduna malaayika bi soo koy jox yàlla bi salaam yàlla bi sidna Jibril jàngal ko waxtu kañ lay jot kañ lay jeex ba ñu jullee waxtu ne lu ñu war a yàlla lu ñu war a gërëm ñu ne waxtu takkusaan yi njëkk moom la ñu ko jàngal ñu ne waxtu tisbaar jiite na ko tisbaar waxtu nga xam ne jant bi jéem ko nag tuuti wàcc ci digg bi mu julli tisbaar takkusaan ci njëlbéen bi mu julli ko mu julli timis ci njëlbéen bi mu julli ko mu julli mais noonu suba noonu ca ëllëg sa xam nga daf doon ne waxtu bu ci nekk ca njëlbéen bi la koy jullee dina ca mujj la koy jullee ngir ba mu àggalee bis bi ne ko waxtu wu nekk diggante ñaari suñu ñaari bis yi julli kon ñu foor soo xam ne doomu aadama bi waxtu xam ne ñu ngi ci jëm am na aari bone bi daay ñoo ci xam ne bu ñu xasee ba taxawal ci cër yëpp day dox ndax dañoo àgg foo xam ne ci tàggatu ñu wax entraînement waxoon nañu ci tàmbali waxtaan bi mais suñu borom dafa dund nit dund moo xam ne bu mu entraîné ba entraîné ko mën ca loo xam ne kéemaan lay doon naka noonu ñu ko may ci yaram wi dañu def yoga mën a bu leen di mën a def lu nekk ñi nga xam ne dama ay artiste ñu di def yoo xam ne daf lay jaaxal noonu la ko ci biir nit noonu la defee ñi nga xam ne moom la mën a wala changé boppam soppi ko ba mel ni nga xam ne noonu la yàlla bëgg mooy laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim ñoo ko waxee woon julli nag dafay ay géej yoo xam ne waxtaan bi du jeex secret yi ci nekk ñu gën a bari ci nit ñi nga xam ne daañu julli ñu fay leen jigéen ñii julli ñu fay leen mocc julli ñii julli ñu fay leen trois quarts julli wala deux tiers ñii ñu fay leen julli waaye nit kaa ngi tàmbalee jàng julli ci fi mu tàmbalee julli waxtu ak mu ñëw rek moom la koy woon bu fekkee ne mu ngi góorgóorlu ci fonk naka noonu koor naka noonu ci des yëpp fekkente ne lu mu am bay na ndax comme yeneen question bi mën na doon koy ci lay bari na waaye dafay comme ñu bàyyi sëñ Moustapha Diatta rek ko defee na laaj sëñ bi saa ñu koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ci waxtaan bi ndax waxtaanam saa su nekk dafay doon loo xam ne rek njëriñ ñoo jullit rek mën a jébbale la muy nag loo xam ne occasion la ci bu ko fekkee rek ngeen tudd moo yaakaar ne am na ko rek wala nga yaakaar ne mbokk bi am na ko wala ko laaj ci ñaari yëf yi mooy lu aju ci mbirum xasaay bi ci boppam lu jàng xasaay yi xam ne ni Sëñ Tuubaa fonk na ko lool ndax wax
ci li mu taalif di ay ñaan la di ay tagg la yooyu moo nekk ci biir xasaay ñu gis nag ci téere bii nga xam ne moom lañ tuddee Silkul Jawaahir mu wax ci wax yu xaw a doy yoo xam ne laaj na ñu jàng xasaay ñu leeral ko te seen bi ko wax wax ci téere boobu mu wax ne li ma bind ñetti xaaj bi njëkk bi mooy li ma def yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam lu jiitu géej gi ak li nga xam ne dama ko bind gannaaw bi ma jógee ci géej gi ak li nga xam ne moom laa bind diggante bi mu jógee Jolof ba ñu ñëw jaay ñu ngi soog mu wax ne li ma bind lu jiitu géej gi lépp bu ci kenn jàng dara ñu ci gis ko joraay loolu sama diggante ak sama borom li nga xam ne itam moom laa bind ci biir géej gi waaw li ma jiitu géej gi bu ci kenn jàng dara li nga xam ne moom laa bind ci biir géej gi itam bu ci kenn jàng dara ndax loolu sama diggante sama borom la bu ci kenn jàng benn araf rek bu ci kenn jàng li nga xam ne nag moom laa bind gannaaw bu may génnee ci géej gi ba dikk gànnaar ba dikk yaay loolu alxuraan rek moo ko gën lu ngeen ci woo suñu borom rek ñaan ko di suñu borom rek ko ci ñooñu lu mat a xàmmee loo xam ne sëñ bi ko waxal ko mu ci biir suñu jaay mu bëggoon seen sax la ci gannaaw na ko xasee di mooy suñu lépp moom la ñu xëyee di ko compté te sëñ bi waxal boppam ci loolu xàmmee gi ci xam li ñu war a jàngale ko te njëriñ bi nekk ci ak li ñu war a wattu te mel na ni am na ci yoo xam ne dafa jaxasoo fi ndax am na mag ñoo xam ne woon laaj naa leen ci ay téere yoo xam ne sax islam bokk ci ak ñu ko jàng te léegi laa gis ñu ko jàng wante mag ñoom dañ ko daan watee ko mel ne fulkul masoon te ci jamono yi la xaw a siiw ñu bari di ko jàng waaye lu jiitu ci fukki at wala ñaar fukki at ci gannaaw rek daanaka téere bi sax gis ko am yomb la te am na ñu bari ñu wax ne ci li sëñ bi wax ne lii teel a jàng ko ci la bokk ak yeneen ak yeneen loolu itam ay leeral ci bi ci des moo di ci wàllu murid saadix lu mat a xam la ndax nit lu mu nekk war na xam mooy lan ndax di nga nekk tuddoo ko di ci yëngatu war ngaa xam benn yi nga xam ne mooy tax ak yoon nga xam ne ci ngay jaar ba doon ko loolu kenn ku ne war na koo xam ndax xam ne itam ndax muy di ko seen benn ci biir waxtaan bi ndax muy tarixa la wala wees na tarixa loolu itam ci gis lu bari ndax tarixa moom xam ne mooy lan dañoo am sart yoo xam ne wax boo xam ne def ko ba da ngay jëriñ ci tarixa yi ci nekkoon ñëpp benn bu ci nekk boo bàyyi loolu rek ci saa si dootoo ci bokk te gis nañ ne mouridisme ci boppam moom man nga bàyyi yoon nga te waxtu mu nekk nga nekk murid kon mu ne surtout maa ngi jàppee comme tarixa yi nga xam ne ñoo ci loolu te tarixa maanaam bi lu ci boppam nekkul loo xam ne insaan la maanaam nekkul loo xam ne boobu obligatoire la ci kenn ku nekk il faut que ko def ndax sëñ bi ñu ko ci def daan def loolu ñii wér di ñu mu dee def la Moussa Ba aussi ñu dee jàng loo xasee ci kenn kon loolu itam bëgg nañu mu leer ba nga xamante ne maanaam loolu ci boppam fii pare ñu wax ay jàngkat ci wàllu di waxtaan mu di tarixa la wala du tarixa moom weesu na ko ñi nga xam ne ñooy jàng moom xamal nañ seen bopp ne weesu na tarixa ndax tarixa mooy loo xam ne dafa am ay charte yoo xam ne boo ko jëfandikoo yaa ngi ci biir boo ko jëfandikoo dul yaa ngi ci biir te sëriñ bi moom loolu dëpp mooy maanaam moom képp koo xam ne yaa ngi wax ndax ñu koy laaj ci 1926 ci naan question yi doon laaj ko ne ko ndax lii nga nekk bii ci mën a bokk ak bii ci mënta bokk la wax lu gàtt la daf ne kullu muminin muslimin muhsin képp koo xam ne gëm nga yàlla te nekk ab jullit te yàlla dina sa diine rek bokk ci xanaa mu ci sàkk ci ku muy jàkkale keneen loolu itam dañ ciy faral di discuter lu bari te itam mu nekk loo xam ne xëy na suñu bëgg nañu ko ci gën a leer bu baax a baax salaamaaleykum. bismillah communiqué ñu ne ñu ñett xaaj waaye wax na ne kat ñu ngi jàngale islam jël bi li ñu njëkkoon a jënd ñu suñ borom nangu ñu ko dafa borom nangu ko
baax na ko seetaat lan ndax xeetu la bu ak lan ban la ko ñu ko misaale ñu demagul ci biir ñu nekkee ci géej gi ba ñu ñëwee ba ak ñi nga xam ne téeram day génne ci ñu jaaree ñu am chérif na wax ne dañu dëppale dund suñu borom lañ ñu ñu dee wax ñu jéem ñu yàlla nanguwul moo di ñoom ci boppam par rapport ak ni mu jëm fu mu toll ci sellal ak fa mu waroon a àgg ci maanaam yoon boobu mën nañu ko war a wëree ci moom na ma ko soxlaa ak bu jëm ndax ak boobu bu ngeen gisee mel na yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàq la kala maa xadam na ko maa axar yeneen ñu naan ko baal naa la say bakkaar yi ñoom mu ne mooy léegi toll woon nga fii sa xam yàlla fii la toll sa fonk yàlla ak réew ko fii la toll nga dem ba gees ko gees sa gannaaw fa nga tegoon yàlla nga rus ba tiit baragal ko njëgul ndax da ngaa dem ba gees ko loolu xam ne ne fa nga tegoon yàlla wees ko waaye jëriñ yi nga xamul woon yàlla waaye da ngaa yokk boo xam ne dafa gaaw ndax boo seetee fa nga toll woon da nga koy xeet boo xam ne da nga koy rus te da nga koy tuub Sëñ Tuubaa li mu bindoon boo seetee xasaay yi guddi yi muy dëgg muy mu waay mbaa mi ci fan def koo wayaat su mu demee ci géej bu njëkk ba ñàkk ci ba fi gis bu ñu wayaat dafa ne alhamdulilah xaq bi mu man kaw na ko lii yëpp nii ala kitaabi mustamin bu ma ko defee xamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla xiin musalliman ala lamin bi kay kaliyobi fani bayit yëpp benn ci bayit la ci loo xam ne ñëwaat ne ci wayu bi ñu ko wayaatee mu daal di dafa xeeb fa mu toll woon ak dañ joxoon yonent bi ak dañ joxoon yàlla nan daan màggale yàlla ak ni mu daan fonk yonent bi daf ko weesu loo xam ne mus na sax ñu ngi ko askane ci moo wax bu ngeen ko jàng ndax bu ngeen ko jàng bu ngeen koy jàng bu ngeen jàng ci def say sa bopp yàlla ak ko yor foofu dafa da ngeen di gàtt ñu ay doon gàtt bu fekkente ne moom dafa ne bi nga xam ne dina ko ci géej gi lu doom soxna yi sàkku tànnee fi doom soxna yi sàkku woon naa ko jàngoon na ba nga xam ne dañuy wax dajal ci réew mi kenn rawu ko mu am ragal yàlla bu toll ni ñu gën a ragal yàlla ci mbindee fi ci jamono jooju am farlu boo xam ne ñun ndegam am nañ ko ca am ñu néew néew lañu mu ne waaye booba desoon na loo xam ne lii amaguma ko te moo taxoon mënatuma nelaw mënatuma lekk mënatuma noppi ñu di am ngërëmal yàlla loo xam ne bu ko waa penku yëpp ak waa sow toppoon bu ëllëgee mu am seen rek dem ba suñu borom gërëm ko tagg ko ñu mu taggee ñenn ci ay jaaram ci ay yeneen loolu te Mouhamad Ijaan xam ni na muy def baax doomu aadama yi am gis yoo ak may xam-xam bi ak dëgg adduna bi tax ñu am ci moom yaakaar fa mu toll këram di fees ñoom ñu jëm këram di fees ñu ñu bàyyi ko na mu ko doonee jaamoo yàlla ba àgg ko mu àgg loolu moo tax mu ñaanal suñu borom mu may ko ak lii ak fees ba mën a jàpp suñu borom na mu ko bëggee yaa ngi dana ko misaal mu ci bopp nan maa ngi leen ñëw moo xam ne dafa am fan dafa am xiif kenn xamul loole ñu ngi siit koo xam ne xam ngeen am na ñu xam saak dafa defar ay saak ñu dem ba nga xam ne koy si dafa fees ak dugub fekk daal ma jàpp ñëpp ñun ñëpp daal di ñëw yaakaar daal di tëdd ko ne kii su ubbee saxam yi daan am kon jamono bi mu demee ci nag la soog di saako yëpp ba mu fees ba nga xam ne du fi jeex mu li nga xam ne kon bind naa ko ci géej gi ak bi nga liggéey ci géej gi ba nekk daanaka ñu ma ko gën a dem ci yéen ba nga xam ne ak lay war a amaat ci yéen li mu bind lépp suñu borom nangu na ko ñëw na yàlla yi ak ñu demal yonent bi mbir mi gannaaw ko bu gën fi jógee lépp loo si dugg loolu la muy am te am na gërëmal yàlla am nga lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax nit buy jaamu yàlla ci kër ga yonent wala sala àll bi benn mu di ko bind wala mu di ko xaar di nose wala mu di ko wax ci gémmiñam fi xolam toll ci njëkkal ko xam ngeen ne xol dafa am ay wàccuwaay am na ak ufukal la dina am ak ufukul ñu ak ufukul laala xol bu tolloo ci ak ufukul laala jaamu ba boromam di def di yem ak jaamu bindee lépp bu jullee ñaari rakka bindee képp di jaamu di julli di sëb na ba seen dugub gën jeex bu ñu ko feesee ñaari rakka yooyu moo koy wax loolu moo tax
jaam mën a xettali ci aw yoon adduna bu fees del ndax garab bu tuuti léegi bu fekkoon ne wala ñu dugg ci sa borom di jaamu ñeent fekk ba am benn fraction de seconde mu gees xool leneen li mu perte ci fraction seconde boobu mu gees moo ëpp li mu am nit ndaxte mun na la fay yàlla bu fekkente ne benn jaamu nga ko ñu ngi la fay fukk li tam ci benn boobu nga xam ne moo gën a jege yàlla ak si ñaar boo ko jaamoo junni la lay fay boo si fekkee beneen daraja boo ko jaamoo milliard lañ lay fay bu fekkee si beneen daraja ay milliards la nga xam ne rek mën a gën di jege yàlla rek la jaamu di gën a foor di gën a am solo di gën a yéen wàll yi gën a rëy mu ne nag kon xasida yi dafa am secret ndax sëñ bi fi xolam di toll ci yàlla ak ci yonent bi biy bind jagleel bi ñu ko jagleel moo tax mu ne ñu ko waxee ci beneen tawaytu tariqal qawmi waxtan tilaahihim tariqal fadl xaajaat binal baste bu may kat da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay brûler état yi maanaam li nga xam ne gars yi yàlla yi daañu ko jaamu mel na ne sax dama koy wax ci ay weer wala ci ay semaine loolu xusuusee mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak soppam ko ba suukar saxatul ci moom kaale saxatul ci moom suñu doon def ko xasida yi nag dafa am ay secret yu ci nekk mu mel ne tur yàlla waaye xam ngeen ne tur yàlla si kat wax am na danger wala nañ ko waxtaanee ci conférence yi ndax tur yàlla bu nekk ay rawxaan ak jinne dañu ko seet jinne yi dañuy xeex ak yow ngir nga bañ a jot secret ndax boo ko defee da nga leen di mën da nga leen di mën te du ko rawxaan yi boo ci jógee nga xam ne passé nga jinne léegi rawxaan yi dañuy xeex ak yow ci tur yi dañuy xeex ak yow ci tur yi ndax da ngay boo xam ne ñoom bëgg a dugg seen alam xuus si ñoom ko génn leen jàll ñu di la tey tur yàlla bu fekkee nit ki jëlee ko ci fu mu ko waxee ku am ijaaba koo xam ne kii daf ko jëlee ci aarif billahi wala ku am ijaaba daanaka amul njëriñ wante moom njëriñ la mën nga ko sikkar sa jur dund doo am fenn tur yàlla nag sikkar tur yàlla nag yooyu ci nekk ci ay secret yu riis yu fort nga xam ne leer yu yore nit yi bu fekkee ne jëlee ko ci aarif billahi lépp ba mu lay jox tur la daf ciy boole loo xam ne daf lay aar ci yooyu yëpp xasida yi nag sëñ bi daf koo def mbir ñëpp secret yooyu nekk ci te du wàññi dem daal loolu yàlla bi nga xam ne moom si boppam daf koo bewoon am na yu mu sóob ci géej mais diggante ba moom dong la doomu aadama moom ci amul lu muy seet wala lu muy jëfandikoo wala lu muy xool wala lu muy jéem a xam ak yoo xam ne dañ ko sóob waaye dencoon na ko nëbb ko daal di muy génnee dafa bare ba nga xam ne fekk rek nga ne laaj bi foofu fu mu ñëwoon ci àll dugg leen ko mu ne moom ñëw ci wàllu li ci demoon moo doon waaw xam nga tariqa dañuy koy askane ci nit tariqa murid nag murid rek mooy képp ku jëm ci yàlla al muridu moo am ak al waasil al muridu mooy ki nga xam ne moom sëñ bi yoon bi muridu mooy aspirant ki nga xam ne dafa bëgg ci lépp jëm ci yàlla nga xam ne yàlla di soog a sóobu yoon bi nag jaay ci yoon yi ba sori ba àgg ko fépp àgg rek mënut a bu ñu seetee téeméer suuf yëpp yu xaar yi yu tijaan yi yu chagrin yi yu tabax yi yëpp bu nekk ku sóobu ci rek mënut a leen def Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu misaal na mën ak i chàkkam ci yoon maani bu àggee rek am mosoon bi ñu tuddee waasil booba dootu mu ngi waasil la kon képp koo xam ne kii yaa ngi liggéey ci yoonu yàlla jëm ci yàlla foo mën a nekk mu ngi la sëñ Tuubaa di yoon bi yaa ñëpp mën cee dugg ku bëgg a dugg moo tax tuddee ko ñu ñaan wax bandisme maa xam la dara dégg nga tuddee ko askan ko boppam ñu ngi leen askan wi tariqa qadiriyya Cheikh Qadiriyya wala Qadir ndax Abdul Qadir Qadir bi moom la ñu déggee Qadir ak si boobu ne Qadir la ko ci njëriñ noonu